Maaleykum salaam. Ça va soxna si. Ça va. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. ça va très bien. Ça va. naka yaa ngi jàmm ba. maa ngi si jàmm ba. maa ngi la fekk ngeen naaf nice. waaw. Baye Ndiaye moom mu yoroon dafa waxoon ne pour ma ñëw xoolal xar mi pour piqûre kooku yooyu noonu. kan. Baye Ndiaye. waaw ok. mais mu gaaw ah ndax dama war a yaakaar am yeneen si ma war a nekkaat ah. sant mu gaaw. mu de gaañ tey benn paa la teeru fii gaañ dóor benn xaram. waaw mooy Baye Ndiaye gaañ. waaw très bien waay. mais pas boobu noonu kay suñu sawaay bi ma àggee ba wax ak ndaw si wan ma affaire yi. damaa génn xar mi ndànk dama bandoog sama benn gaañ 50,000 la ko ma ñëpp tëgg si samay booy yi. waaw loolu day naa sama ginnaaw bi pare guñ sax ci moom. waaw di nga gis ku wutam xar ba pare de billahi ndox sax doo kala doo am loo ko raxasee si ndox mi. dama kii day metti. ak nguur gu bees gi nii yëpp dañoo am ndox mun na am tamit. mais Touba ndox mi am naa doon nguur gu bees gi nii. man Touba forage bi nekk dafa bëri sax. man kay moom a jaaxal te mënoo am benn nag. 52 forage la Mbacke benn forage la. waaye yow. te manqué ndox maanaam xam nga moom a jaaxal xale jigéen xam nga luy pexal. waaw moom sax xar naan da ngay wax waxi da nga leen jox seen lekk rek ci xar mi day ñëw booy yëpp samay booy na yaa ñu mën a taal non yéen topp nañ sama ginnaaw rek après waaw kon baax na nekk leen si rek waaw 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 boy boy bi tam moo ko sonal boy amagal sax wala wuy ma yow baal jigéen ñi da nga baal wala jigéen ñi nag dégg nga non non waaye da nga tas jotaay bi lijjën sa bopp man damay lijjën sa bopp lijjën sa bopp nañu gaay gaay toog ñoom gaay lekk bu ñu joxee lekk booy ñu lekk bu jeex loolu kese la kooku de daa yàgg. waaw la Youssou Ndour wax. bu tabaski jotee ba nu rendi xar ma ku la tooñoon na nga ko baal jonga ma kumba sama nijaay. barke Rasulaay. doxee nga naaj bi xaaral may la ndox naaj bi daa tàng. bu tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ma way sama nay fan rek way amul lu ñëngo topp dëkk bi raagam bi rek way sama nay bu tabaski jotee ba nu rendi xar yaa boo bëgg kay yow mbaam dëgg nga damaa xam ne ni may dem raagam ci dëkk ba sonn may ñëw sama noppale gi métti ngeen ñaan la ngay dee yow yaay kuti bàyyi ko day ree na xale la. big defi nga jàppante man daa mel ni da ngaa sonn. fii bu ko laal fii ëpp dóor daan na bu ko laal waaye yow kañ nga watu. ba jaa bi bëri yow kay da nga am ndaw su bees xanaa. bu loxo loolu nag dëgg yow yaa may nugum mais dama càkkam ci néeg bi. waaw man li ma jaaxal sax lu tax indaale woo xar mi. xarum lan. wala feebar bi moom daa taneegul. xar mi feebar xaram bëri gi ko de. sa xar mi de tey suba ñëw nañ jël si ko. doo xam ne daal di police. laajal sooda. maalam xarajat iraad maa kan na Mahmoud ku jël si. nee na yaa ko yónnee la ko yóbbu ca vétérinaire. man ni lan weer. loolu la ma wax man. yooyu la nag. demal xool. baa sa réew damay ñàpp kat ku jël xar ne. ki nga yónni. xar man ci gétt gi. dama xool bu fekkee mi ngi ci gétt gi demal boo bëggee ma ñëw bu ngel. waaye yow nan nga jël ci kër gi yow. lu ma fi jariñu yaa ko yónni loolu rek laa ci mën a gis. yàlla suñu borom xam na ne xar mi bu xar mi bu jógee yow laa dem tabaski. demal yàlla dina jëlee foofa de. demal xool. waay. day jooy gos moo garçon kay leen abi day woote rek baay na ngeen def waay ñu ngi fi baay nee naa la sa jaaru yi kilifa ko toll man baay maa ni ma mel rek père yow tamit yow xanaa mbokkam ikon nga père bàyyi loolu bàyyi say firi raaw na yi waaw waxal sa soxla père da nga bàyyi na ngeen def nag nekk si yoon waaw sant yàlla xol bee bon moom kala père bàyyi jàmbur bi yow tamit doo wax li ngay wax dañoo nekk si yoon de ba loolu jaar dama amoon problème mu demee yow moom ci xam naa ne problème yu ma dugg ci nga dëkk yow yu ma dugg rek yéen a ma ci génn léegi nag kaa bi nag dafa doon wut fee ma bëgg ngeen seeral ma ko
am xar foog bu leen ngeen luyul ma ko am xar ngeen luyul ma ko ba 19 heures mi indi leen ko am xar waaw père yow xar yomb na yëwét nag père bi li mu bëgg jëfewul ci ngeen woon na léegi man dëgg la kii man dëgg sàcc ñëwal ne ñu gisee be bu leen dem wax leen ma la kaay leen problème léegi dañ koy rek waaw père mën naa ne waaw mën naa nekk waaw leen góor léegi nu muy demee jox ma 35 19 heures laa ko indi 19 heures 35 baax na yow dañ lay luy xoolal seen bàyyi laa nag yéen waaw seen bàyyi laa loolu dafa weer 25 baaxul ak noqul fële nag 25 baax 30 bu baaxee père 25 nag yéen nag gis dama ko jël guro 30 baax na père waaw léegi ana xar ma ñoo ngi koy jëli ni léegi mi ngi si gaal waaw xam ngeen sama kër waaw xam nañ sa xool kër ni ngeen léegi fexe nag indi ko ci kër ga yeew ko waaw da ngeen tase ak sama jabar daa bëri wax ngeen ne ko papa Safara moom xar mi xarum tabaski waaw 19 heures rek ma rek la kaab indi ko na ngeen noppi nag loolu rek nga bëgg yow ko mën a fen nga yow yow père bàyyi ñu yow waaw ko mën a fen nga bàyyi nga nuru Ndiaye moom xar mi njënd moom kontaan naa si di waaw xar mi de macha allah moom mën nañ cee lii tabaski ba waa koñ bi tabaski waale si ñaata nga ko jëndee sax tubaarkàlla xam nga ndeysaan da may fàttali jëm dëkk di nekk situation maa ngi wér moom dara dëgg la nga noq maa toog rek nopp ma te yàlla dama tey ma dem ba jënd am xar 600 mille dama teral kontaan na ci loolu baax na si sax yaay sama juraay koko nag loolu de kontaan naa si moom c'est adoré xar mi ne moom boo ko reyee salaamaaleykum ba nañ ci tabaski loolu de dëgg la dama laa nopp baax na de ni ngeen def ba ne yaa ngi si jàmm yéen jàmm xam nga jàmm bu baax maa ngi yéen di woon fii de dama xel de wuñu ko woon fii père xool man kii dégg naa lu yóbbu xool ma heure bi man na noo gisee père ndax man na noo gisee wuy ma amul lu ñuy gisee père bi nga ñu waxoon dama bëgg ngeen muñal ma père sama dëkkandoo yi ñu nii dëkkandoo yi xar ñu dem père ay dakkan daa mën a fen yow suñ xar lañ jël si déedéet ñu ne dugg dafa am problème baam ci koñ bi ma war koo réglé war koo seere père réglé wuñ dara jox ñu suñu père yow dem li la la de sutura nekkal ni de xaw leen yéen ñaar ko sa photo ban xar yaay booy xaar ba ma ñëw suñ xar lañ jël si moom lañ soxla léegi déedéet maanaam yow comme ñi mënuñ maaw ni yow ban xar la wax ñaari xar la woon yoo xam ne bi may jënd sa xar mi gën ñu war koo tabaski mais nag xar nag Ibra Kane ma jël Amérique mu indi am mbote maanaam da ko jaawale sama xar père li ngay wax dëgg ko jox ñu suñu xar yaay booy explique ma yow ma comprendre man amul lu may wax ndax xam naa dafa indi xar ci kër gi xar mooy bi mu jëndee xar la jëndee 600 000 xar ñu fi indi nag ñun ñoo ko luwee luye dara xar ak luye indi xar mi amoo loo jooy yow looy jooy dugal nga dem indi xar mi dem leen jël seen yow xar dem xar mi xamuñ fu mu nekk da nga koy wax mu indi xar mi moom la dugal wax Gerte gi nekkee. gerte gaa ngi nii ñu dem jëli xar yow père yow rusloo nga ma waay père yow nag moom sama wax jaa ngi nii nag yow leb nga fi xaalisu jàmm waaye dama la jàmm jàmm dama la